أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين الطيبين. mbokk yi jàkkaarloo ci seen chaîne YouTube Al Mounir TV ñu ngi leen di nuyuwaat di leen ndokkeel bu baax di kontaan ci seeni abonnement ak partage yi ak aimé yi amuñu seen fay, yàlla rek moo ko am. yow mi ñuy seetaan te abonné goo aussi mën ngaa bësaale bouton abonné bës cloche bi ci kaw nga xam ne vidéo buñ defati rek mu egsi ci yow. niki noonu aussi bës like bi ci képp koo xam ne day seetaan vidéo bi, loolu la ñuy yokk doole. tey nag ñu indil leen ponk bu am solo bëgg ko waxtaane ak yéen, muy nit nan lay def ba mucc ci noonam. kenn mënta mucc ci noon, nit kuy dund da nga am noon. ki gën ci mbindeef yi muy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon ay noon. kon nag yow mënoo dund yow simple doomu aadama te amoo ay noon. donte nag sax lislaam li ñu digal mooy nekk benn, bañ a noonoo. ku la noonoo nga bañ koo noonoo, ndax buñ la noonoo rek ñaar ñoo ko def. naka ngay def nag ba noonoo googu bañ a yàq sa dund, ndax nit dana topp ay noonam ci jëflante bu muy jëflante ak ñoom ba yàq dundam, ba yàq avenir am, ba réussite ba mu waroon am du ko am, parce que day jël temps ñëpp consacré ko ci ay noonam, lan la ñuy xalaat ci moom, lépp lu muy def di ci bàyyi xel ay noonam ak yu mel noonu ba mu yàq dundam. pour mucc ci loolu nag moo tax ñu def vidéo bi. boo ko defee dana la dimbale bu baax. noonu nag dafa am noon boo xam ne bu feeñ la, am noon bu nëbbu. noon bu feeñ nag neex naa jëflanteeg koo xam ne nëbbu daf la bañ ba pare nëbbu ko di la xeex te du la ko nëbbu, kooku moom neex naa jëflanteeg ndax dana neex a moytu. waaye noonu bi nga xam ne moo gën a dangereux mooy bi nga xam ne dafa làqu di la wan ne daf la bëgg, di la dugg, di xam say secret, di xam nu mu lay yàqalee, di def li muy def te kenn du ko yëg. kooku lu mu bëgg a yàq mën na koo yàq. noonu bu mel noonu nag boo demee ba découvrir ko ci ay gestam, ci sa seetlu, nga xam ne kii sa noonu la, su boobaa nan ngay jëflanteeg moom, ndax mënoo xëy rek bàyyi ko. ndax mun na nekk ku la jege, mun na nekk koo xam ne dafa bokk ci yow aussi. su boobaa nag du neex a moytu. su boobaa nag la ci musal mooy ngay def say pexey bopp yoo xam ne sa diine du la ci daan, niki noonu tamit du sa valeur aussi du ci maanaam doo def loo xam ne dafa wuuteeg ay valeur, te valeur mooy diine. moo tax ñu indi la kon vidéo bi, ndax yàlla dafa bind mbindeef yi ñu wuute. wuute gi ñu wuute nag ca la njëriñ di juddoo, ndax ku nekk am na lu sa moroom amul, ku nekk am na looy soxlaa sa moroom, loo manqué loo xam ne sa moroom mën na la koo eggalil. te nit ku nekk nag mën ngaa jëriñu ci moom, ndax nit ku nekk bu fekkoon mën ngaa demal sa bopp rek kon àdduna bi neex. waaye kenn mënut a demal sa bopp, toujours yaa ngi soxlaal nit ñi ñu ngi lay soxlaal aussi. su boobaa nag kon day laaj dund boo xam ne dundu maslaha il faut mu am, dund boo xam ne dundu rafetalante, ku nekk rafetal jëme ci sa moroom. donte sax nit ki mën na laa bañ a bëgg, waaye ngay fexe ba yow lay sa njëriñ mu war a jógee ci moom nga fexe ba di ko am ci loo xam ne sa diina dana ko nangu. kon loolu moo tax ñu indi waxtaan bi. ci biir nag wuute googu nit ñi wuute, am na ci ñoo xam ne wuute xalaat dana judd ci wuute xalaat googu nag ci la ñuy dem ba noone di judd ci ñenn ñi. loolu lu mat a bàyyi xel la. kon point bi njëkk ci boobu bu bëggee mucc ci sa noon mooy jàngat ko, xam ay comportement wam, xam nan lay xalaatee, xam ay gestam naka lay jëfee. bu fekkee yow mi ngi ci façon bi muy jëflanteeg yow, su boobaa nag boo ko jàngatee ba xam ko ci nga koy mën a moytu bu baax. kooku mat na bàyyi xel, ndax loo xamul doo ko mën a moytu. mbir mooy dugg sax il faut nga jàngat ko ba xam ko ba mu xam gu leer, nga soog ko mën a nga soog caa mën a sóobu. looy moytu aussi nag da nga koy xam bu baax a baax. boo gisee ay geste wala ay comportement yoo xam ne miinoo ko ci doomu aadama, nga xam ne comportement yi daal nit ku la bëgg du doxaleeg yow nii, su boobaa da nga koy jàngataat, taxawaat, xoolaat nit ki ba xam kii yow li ngay jortu ci moom dëgg la wala déet. ndax bañ a jortu ci nit rek
dëggal njortu sharia daf ko tere. lépp loo xam ne yaa ngi koy def ba décision boo xam ne yaa ngi koy jël muy décision bu mu mën di doon na fekk loo xam ne da nga ko togg ba mu ñor. togg ba mu ñor googu nag mooy jàngat ko jàngat ba nga ci war a am, xam ay comportement am, xam ay waxam ak ay jëfinam, ba xam kii naka nga koy moytoo. ndax dafa am ñuy tuddee ay pervers narcissique, mooy koo xam ne toujours moom yaakaar na ne ni muy day jéem a rabaisser nit ñi pour yëkkati boppam. loolu bëri na nit koo xam ne toujours mi ngi duggante ak yow wanul ne la bañ naa la, waaye toujours booy wax ak moom mi ngi lay jéem a rabaisser, di jéem a xool lu naqari sa xol, di jéem a xool moom naka lay occuper sa ay xalaat, wax la wala def la loo xam ne yow da ngay toog continuer di ci xalaat, donte sax doo ko mën a tontu wala doo mën a réagir sur le champ. léegi su boobaa nag moom mu continuer nekk ci leneen. moom yaakaar na ne manière boobu rek la mën a def pour avancer. noonu bu mel noonu nag boo demee ba xam loolu ci moom, su boobaa da nga xam kon naka ngay jëflante ak moom, booy waxate ak moom, foo yem ak moom, noo koy limité, niki noonu tamit ci sa ay jëflante ak moom. ñaareel bi mooy nga jëflanteek moom ci dal. nga jëflanteek moom ci dal ak ci ànd ak sa xel ak ci sagu. nga xam ne ci jëflante bi ngay jëflante ak moom doo ci feeñal benn kiñaan wala benn mer boo xam ne sax mere nga ko jëmee ko ci moom. niki noonu tamit da ngay jéem di maslaa ak moom, di xool naka lay soppandikoo, di ko defal bu fekkee sax laaj na nga defal ko teraanga nga defal ko fekk nag yaa ngi koy moytu. loolu loolu boo ko xoolee day dëpp ak sax li sharia jàngale. ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sil man qataaka, na ngay jokk ku lay dog. wa ahsin ila man asaa ilayka, koo xam ne day ñaawal jëme ci yow, yow na nga rafetal jëme ci moom. waaye nag nga am limite ak moom ba du la mën a dugg ba di la yàqal, nga tëjal ko daal yenn buntu yi. beneen bi mooy say secret mu bañ la koo xamal, nga nëbb say secret yëpp, nga xam ne du la xamal dara. ndax ku mel noonu rek moo mën a xam say secret pour yàqal la. mun na di waxtaan ak yow waxtaan wu neex, wala di la reyal fekk dafa am lu mu bëgg a xam ci yow kese. bés bu ko xamee rek su boobaa xam naka lay def pour man la yàqal. am na ñoo xam ne xam nga lislaam daf ñu digal foo toll ngay leeral sa kanam ci kanam nit ñi, di reyal nit ñi, di yaatal sa kanam ngir ñëpp mën laa ñame. waaye lislaam soppul koo xam ne toujours day tëj kanamam, toujours day ñàngal. kon nag del leeral sa kanam ci kanam nit ñi. am na ñoo xam ne nag ba la ñoo leeral seen kanam ci yow rek buñ ko defee rek xamal ne am nañ soxla. loolu ala baabi tamallux nag mooy sibooru, nitu intérêt. koo xam ne bu amee intérêt ci yow rek la lay reewal, lay waxtaan ak yow, la lay wan kanam gum la daawul wan, bu intérêt ba jeexee mu dem. kooku tamit façon boppam la, façon noonu la. ndax jikko jooju di axlaaqul mazmuma la bokk, mooy tamallux, mooy jikko yi nga xam ne sharia moom la gën a bañ. fenn rek la ko bëggee muy ci xam-xam. ki nga xam ne dangaa soxla xam-xam ci moom mën nga koo neexal ba jot xam-xam ba. bu fekkee maanaam koo xam ne jikkoom baaxul la wala yu mel noonu, mën nga koo jaar foofu ba mu jox la xam-xam. wala sax donte ku baax la waaye foofu rek nga mën a jaar pour jëriñu ci moom, nga jaar fa ngir jël xam-xam ci moom. waaye ci lu dul xam-xam nag moom daganu ci. kooku mat na bàyyi xel. kon sa noon boobu na nga fexe kon ba bum la xamal dara, say secret na nga ko nëbb. boo toogee ak moom di limiter, di contrôler say yëg-yëg, say émotion, su boobaa kon kooku mën ngaa mucc ci moom. niki noonu kon secret réussite ci ñi nga xam ne way réussir lañ, nee na seen secret fa mu làqu dëgg mooy ñàkk a feeñal seen secret. foo toog di wax say projet, lii laa bëgg a def wala lii laa bëgg, lii laa bañ, su boobaa li nga bëgg ak la nga bañ sa noonu mën na la cee jaaral pour yàqal la. wala say projet mu am fu mu jéem a jaar pour freiner ko. kooku mat na bàyyi xel. beneen bi mooy sori ko, di bañ a bokk ak moom jotaay lu bari bu fekkee mun na nekk. waaw ndax koy jaxasoog rek bu yàggee da nga ko miin ba xëy na am yooyu rëccile yoo xam ne sax bëggoo woon mu xam ko ci yow, wala mu gën a xam say comportement, looy gën a toog ak moom mu di la gën a xam, di gën a xam say comportement, di xam fu mu lay jaaree. kon kooku la cay musal mooy nga fexe ba di ko sori, fexe ba bul di nekk ak moom lu bari. kooku tamit bokk na ci pexe yi nga xam ne mën nañ ko def ngir mucc ci suñuy noon. beneen bi mooy
bu fekkee noon boo xam ne noon bu dangereux la, noon boo xam ne moom du sa noon yow kese mais noonu diine la encore, wala muy noonu tarixa, wala muy noonu yow li nga gëm muy tasawuf wala yu mel noonu. léegi noonu bu mel noonu nag moom da nga koy xeex boo xam ne day feeñ. waaw maanaam sa xeex ak moom bu ko nëbb, boobu su boobaa na nga utiliser méthode bu nekk rek pour mucc ci moom. méthode boo utiliser pour mucc ci moom rek kooku maanaam diine daf la koy may, kooku lu mat a bàyyi xel la. beneen bi mooy nga di ko jege ngir xam ay secret moom ci boppam. na nga ko nëbb say secret ga, mais na nga koy jege ngir xam ay secret, xam yow foo koy jaar, nga xam ne bés bu paree pour song la da nga xam nan ngay défendre sa bopp. comme niñ ko waxee woon ci commencement bi nag, l'islam santul kenn pour mu noonoo kenn. bëri na ku naan nit sama noonu la, fekk yow ci sa bopp yaay sa noonu bopp. nit ki balaa ngay am jàmm ak kenn da ngay am jàmm ak sa bopp ba pare. boo ñaawee njort toujours yaa ngi xalaat li nit ñi xalaat ci yow, fekk rek yaa ngi ko teg ci njort, wala sax xëy na la ñuy xalaat ci yow dëgg la, waaye loolu boo occupé ci sa xel fees dell ci yow da ngay mujj nekk sa noonu bopp. koo gis def ko noonu, fekk yow yaa ci sa noonu bopp. kooku lu mat a bàyyi xel la. kon nit ki balaa ngay jubóog kenn, jubóol ak sa bopp ba pare. boo jubóog sa bopp rek da nga jubóog ñëpp. boo jubóog sa bopp da nga jubóog ñëpp. bokk ci nag nit ki noo mën a mel, donte sax yaa gën a baax ñëpp. yonent yi dañoo am noonu, wax nañ ko ci commencement bi, noonu mënut a ñàkk ak noo mën di mel. su boobaa nag kon yaay xool ay stratégie yi ngay teg ngir mën a moytu sa noon.